fan ci kor yi mbooleem njaboot bi baaxoo di ci tase ak ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha muy bisub ziyaar waaye bisub déglu ndigal ci sëriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ bi Daaru Xudoos ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ñu di ko ànd nag ak diwaanu muridina ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha gi yëpp ak daayira yi ak mboolem taalibe yi mbokk yi tey suñu jotaayu tey bi dañ koy tënk rek ci ñeenti tomb bu njëkk bi dañuy jox sëriñ Cheikh Lo daayira mu wax ci tur diwaan bi dalal mbooloo bi ñaareel bi ñu jox sëriñ Ibrahima Jëmb mu wax ci turu njabootu sëriñ Daw Asal ak turu mbooleem jëwriñu kër gi ak seex si yëpp rek ñetteelu tomb sëriñ Cheikh Ndiaye lañ koy jox mu wax ci turu président diwaanu muridina sëriñ Ousmane Mbacké wax ci turu diwaan bi ak yeccaay bi ñeenteelu tomb bi soññee lay doon comme ni ñu ko baaxoo defee sëriñ Ahmadou Ndiaye Guérane moo koy jottali bu noppee nag ñu maase ànd teewlu sëriñ bi ci ay kàddu yi nga xam ne moom la ñuy dégg ñu door a yeewu incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi fi teew yëpp noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ousmane Mbacké ñuy jóg ci wàllu muridina di leen dalal jàmm di leen sant ci teewe gi nga xam ne moom ngeen teew ci bis bii ñu àndandoo ñun ñëpp ginnaaw ñu teewee di nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi toog mu Sëriñ Ahmadou Moukhtar di ko siyaare ci turu mbooleem buntu kër yi njabootu Cheikh Moustapha yi ñëpp kenn desul ak ci turu jëw ji nga xam ne ñoo nekk ci kër yi muy seex si ñoom ñëpp ñu ngi toog ak daayira yi seeni mbooloo jëw yi ñoom ñëpp ñu ngi toog noonu de ak noonu yi ànd ak ñoom ñun ñëpp di feddali waa sunu cofeel sunu yaakaar sunu njëbbal ci Cheikh Mouhamadou Moustapha te foofu mooy Sëriñ Ahmadou Moukhtar tey ñu kaw suuf mbooloom njabootu Cheikh Moustapha yëpp ñu ngi nii di la siyaare di fas yéene déglu sa digal li nga nu digal moom rek la ñuy def ndax kër gi moom benn baat rek la na ko sëriñ Xaadim waxe woon ne benn baat yaay Cheikh Moustapha ñëpp a ngi kër yëpp nag kër yëpp a ngi kenn noo ngi lay siyaare bu baax day ñaan suñu borom tabaraka wa taala yal na la suñu borom defal dund boo xam ne dañ doon dund bu yéeme te ànd ak wér na ko jënd boobu bu baax ñaanale woon kilifa ne ko maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la téeméeri at yu tofal ànd ak bërëb dem loolu yi ñoom la ko ñaanal sëriñ bi mbooloo bi ñëpp mboolem ñi fi bokk teew kenn ku nekk xolam la ca nekk mooy li ma wax mooy waxtu nekk ñoo ngi ñaan suñu borom rusuñ ci defal la loo xam ne dana doon yéeme ci dund ànd ak wér ba li ngay ba yéene bi nga Cheikh Moustapha lépp nga defe ko na nga ko bëggee da nga ànd ko yow ci barke Cheikh Moustapha ñëpp a koy ñaan di la seeree it nag ci suñu jëw ji nga xam ne moo nekk ci kanamu mbooloo mi waxoon na naa jot li ay seere ci suñu jëw ji muy Sëriñ Ousmane Mbacké ngay defal dafa wàcce boppam ba tollu nun kenn ku ci nekk buy wax ak yow day mel ne kuy wax ak moroom ñun ñëpp ay moroom la mu def te du suñu moroom moo nu gën lépp ndax maamam lañu yaakaar ñun ñëpp
ki ngay yaakaar maamam mu wàcce boppam ba tolloo yow kooku kenn mënu ko fay mbooloo man nga ñu lay seere ni mu jiite mbooloo mi rafet na xanaa ñu dolli ñaan rek ci ñëpp nga dolli ko ñaanal bu baax ba liñ ci yéene lépp ak li ci mbooloo mi yéene yëpp ak mbooleem njabootu Cheikh Moustapha yi mooy buntu kër yëpp ña fa nekk yilif kër yooyee ñoom ñëpp ñoo bokk yéene ji mu nekk leen ñu ànd ak moom topp ci ginnaawam fu mu nu joxoñ rek loola la ñuy def te mu ngi ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu yéemale kon sëriñ bi loolu mbooloo mi dañoo waxoon ne nañ la ko seereel ci sëriñ Ousmane Mbacké noonu it li nu war nun taalibe yi yëpp ak mbooleem jëwriñ yi mooy surtout nag daayira yi nanu fexewaat nag fabuwaat ndax li gàllankooroon lii ba defuñu ko ñaari at yi ñëpp gis nañ ko mooy dañuy mën a wax ne saytaan yi si duggoon ci adduna bi la bëggoon a tilimal pas-pas yi ba sax bu ngeen seetloo am na pas-pas yoo xam ne tilimal nañu noo ngi ñaan ci barke Cheikh Moustapha sëriñ bi nga ñaanoon maanaam pas-pas yooyu yi nga xam ne da doon tàmbalee am xumaag boogee nga fóotal nu ko ci ba mu set wecc ba mën a fabuwaat jaajuwaat yokkaat pasé bi ba li nga xam ne moom nga bëgg ci liggéey bii ba tuddee ko diwaanu Mouride ñu defe ko na nga xam ne ni ko bëggee te mu def ko bëgg Cheikh Moustapha noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar boo jógee ci sëñ Abdou Khadir xalifa sëñ Xasan doon leen wax kàddu nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak fedd yi njébbal mu di ko jéemee ci sëñ Ahmadou Mokhtar li fi toog yàlla fi yàgg te wér ak gale ay mébétam ci diine ji ak yoon bi ak bokk bi ak réew mi yëpp te mu ànd ko moom moom itam kilifa bu baax bii fi nekkal Cheikh na Ahmadou Khadim radiyallahu anhu di Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu Cheikh na Ahmadou Khadim yëpp radiyallahu anhu kon sëriñ bi sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay nuyu lu bëree bëri yabal na mbooloo mu takku sëriñ Bunda Njaay nekk te seen kanam ngir wuy si woote bi ni ko baaxoo woon di ko wuy si di ko ànd ak yow ak mu jot di fedd li moom itam sëñ Abdou ak mboolem njabootu sëñ Galasam bi mu àndal seen njëbbal seen kóolute seen kóllëre seen yaakaar yi nga xam ni dañ ko fee fekkoon way jur ya àndoon ko Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu bañ ko gisatul ànd ko ak sa mag yu baax yi ko fi wuutu ñu di ko doonante ba mu agsi ci yow yàlla dogal mu tase ak yow ak xilaafaam ak njaboot bi kon ñu di fedd li bu baax a baax di dëgëral bu baax a baax loolee jiitu woon fas yéene koo dundal ngirum dundal ànd ko njaboot kon gannaaw loolu yi mboolem cheikh si dañu maa jox seen kàddu kon bu dee mboolem cheikh si kàddu ko day jóge ci sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc mi nga xam ni mooy jëwriñu cheikh si sëriñ Mbàkke Géey Ngàcc nag buñ ko waxee sëriñ Njaay Géey mooy ndawam li mu yabal bu waaye nag sëñ Xaadim Gay moo ko fi nekkal fii gannaaw dañoo nekk ba ngàcc ak fii dafa sori yoo ba tax na kon sëñ Xaadim Gay moom lañ dénk seen kàddu sëñ Xaadim Gay nag ñu ngi nii toog ànd ak njaboot bi yëpp kon day mel ni kàddu gi kàddooma ma di ko jot bi kon mboolem seex si ñoom itam noonu mu wax rek ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo bu jóge ci sëñ Mbàkke Géey Ngàcc ak siyaar ak fedd li kóllëre ak yaakaar ak njëbbal di ko jëme ci yow sa jëmm ju tedd ji di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal na ci suñ kanam nu yàgg ci sa gannaaw te lépp loo mébal rek ci mbooloo mi te mooy li leen di jariñ àddina ak aaxira suñ borom defal na ko ba mbooloo mi nangoo topp sam joxoñ bay tax li nga leen yéene ñu am ko loolu suñ borom mi ko man yàlla na la ko defal
am nañ ci yaakaar nag ndax saa mbir moom saa boo dee gis ay jéego yu jëm kanam da ngay yaakaar ni rek lii dana àgg fa mu jëm ndax jotaayu tey bii dañ cee seetlu loo xam ne lu am solo la te wax ji day yoon soññee ndax seex si ñi ñu ànd tey ànd duggandoo ci jotaay bi toll nii ñu toll at mu jot bañ dalee woote beeg léegi maa ngi fi doon ñëw waaye damay seetlu ni dawuñu ko defe nii xëy na kenn ku ne da nga daa jógee rek fa nga jógee ñu tase fi waaye nag joxante waxtu tase bokk tool ànd dikk tool loolu lu am solo la te ñoom seex si loolu rek noonu lañ war a def ndax nag ñoom dañuy war a xam ni ñooy soldaari kër gi nga xam ni ñoo war a aar kër gi bu demoon ba jaaxle dikk ñoo war a taxaw fexe ba delloo si jàmm fexe ba delloo si ak dal kon daa mel ni ba nga xamee ni sëriñ bi ñu ngi boole sunu maam yi ak sunu waajur yi ak mbooloo mu topp ci ñoom ngir rek ñuy taxawu kër gi di taxawu lépp moo tax mag ñi nag lañ waroon a ne nekk nañ ci ba jóge fi yàlla dogal mu des fi kon nañ laxasaay waat góorgóorluwaat fas yéene li fi mag ñi bàyyi ñu jëmee ko tam yàlla muy dimbale yàlla nañ ci dimbale gannaaw wax dafa xam ñu ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi sëriñ Ousmane nee na mi ngi jël siyaare ak nuyoo bi gën a sell gën a tedd di ko teg say loxo di la sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci ndigal yi nga ko jox di ko beesal jamono bu ne ak politique bu mat sëkk boo ko àndal nee na loolu mi ngi ci sant bu baax de ci ñaanal bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu guddal saw fan wéral la ba yéene ji nga am ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak yoon murid yépp nga àggale ko bi jaay Seydou wu jóot sëriñ bi itam nee na muy sëñ Ousmane nee na mi ngi sant itam mbooleem kilifa yi Daaru Xuddoos ndax ndigal li bi mu jógee ñoom ñëpp ko ànd ak moom kenn desul kenn ku ne di soññ sa waa kër ngir ndigal li nga ko jox mu mën a antu nee na moom itam mi ngi leen di berlum nuyoo di leen sant bu baax a baax a baax a baax di sant Cheikh si ndax ñoom itam ndigal lii daa mel ne dañ koo jëlee seen bopp def ko seen yëfi bopp su jógee jamono bi nañu koy woo di ko soññ fu mu toll nee na kon mbooloom Cheikh sépp mi ngi leen di sant comme ni ko sëñ Ibra jëm bu waxee kon mi ngi sant ñëpp daal ci Cheikh si di sant itam bu taalibe yi nga xamante ne nag ñooy nekk di doxal liggéey bi ndax kilifa yi wax ak Cheikh si yëpp taalibe yi ñoo nekk suuf di doxal liggéey bi nga xamante ne moom nga ko sant moom nga koy defloo tam ànd ko ñoom muy fàttali nag ne diwaanu Muridina ci sa kàddu lu jóge ci sa ndigal la jóge yaa ko santaane jublu woon ci itam lëkkale mboolem këri Cheikh Mouhamadou Moustapha yi lépp loo xamante ne moo aju ci kër gi ñu di ko toppatoo di ko saytu rawatina màggalu Isrina Muharram bi ñu di ko saytu di ko toppatoo di ko organiser di ko jéem a def ni nga xamante ne noonu la ko mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo la jiitoon di ko defee nga ñëw fas yéene ko feddale noonu ci loolu itam mbooleem jeexitali kër gi lépp loo xamante ne jeexitali Cheikh Moustapha ñu jëm koo saytu toppatoo ko ni mu gën a rafet ay anam nee na loolu mooy objectif yi nga xamante ne moom nga doxoon ci diwaanu Muridina di ko soñ jamono bu ne mbooloo mi ànd ceeg moom loolu nag ngir mu doxal ko nee na mbokki taalibe yi mu ko àndal ñoom la àndaloo ñu def ko ay commission yoo xamante ne kenn ku nekk la nga ca féetewoo yaa ngi ciy jéem a doxal na nga ko mane ngir jëmmal ndigal li la ci jiitu mooy waa commission culturelle ñoom day wax dëgg yàlla ñu ngi jéem a lëkkale buntu kër yi Cheikh Mouhamadou Moustapha yi ndax bu màggal gi xëy na ñaari at yi moo jàll mu xaw na am ay tolof tolof comme ni ñu ko waxee léegi ci li fi xewoon waaye buntu kër Cheikh Moustapha yi na noonu topp kër gu ne ñu dem fa waxtaan ak waa kër ga andi waa commission culturelle bu kër ga ñu waxtaan ci doomu Cheikh Moustapha wala waa kër Cheikh Moustapha googu bi nu paree waa commission culturelle bi jéem nañoo dugg ci yeneen kër yi Serigne Touba yi fenn fu nañu invité commission culturelle ba fa nekk ñu ñëw waxtaanal leen ca kilifa googa waxtaanal leen ca ay jeexital ak digganteem ak Serigne bi nee na def nañ ci lu bare bare loo xamante ne xëy na temps bi dafay xaw a xat ba dis ko war a mën a waxe lépp ca loolu itam am na li ñuy wax commission sociale ñoom itam ñu ngi góorgóorlu lu baax kenn ku ne xam ne suñuy jub màggal gi da ngeen gis mbale mu mag set setal boo xamante ne ñu ngi koy waajale màggal gi ni ko Cheikh Mouhamadou Moustapha daan defee ñu di ko ci barkeeloo di ko def at mu ne commission sociale boobu ñooy def seen i défense def seen dëbët ba
ñu fas yéene ba dëkk bi satal Daaru Xudoos satal liñ mën a satal ci dëkk bi lépp itam ak képp koo xamante ne mi ngi fi di mbokkum taalibe ñu yëg ci moom ay jafe-jafe dina ñëw jox ko ci ak sëñ Ousmane ñu seet nu ñuy def ba dem ca moom jafe-jafe yooyu ñu seet lan ca man ñu dugal ko ca ak leneen nag yenn yoo xamante ne waa commission sociale ñu ngi ko doon def communication itam gis naa ne jamono bu ne ñu ngi nii taxaw ànd ko xarala yu bees yi fas yéene ba li nga xamante ne mooy xew léegi lu waaye di def dana ko def ci communication def ko ci xarala yu bees yi ñoom itam ñu àndante jaayante ci ginnaaw sëñ Ousmane di jéem a doxal liggéey bi ni ñu ko war a doxalee népp nee na itam ñooñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ak si itam li nga xam ne mooy commission finance ñu wax ne liggéey bi luñ ko bëgg a liggéey faaw mu am ay koppar yu ndaw yoo xamante ne moo koy def waaye bañ ci waxtaanee de ñu ne koppar yi jërul bari nan ko barkeeloo ci ñaar fukki ak juróom-ñett ñu ne taaliba bu ne ñu ngi jey ñaan ñaar fukki ak juróom-ñett weer wu ne wala bu fekkee at mi jeex na muy 1680 ñu def ko loo xamante ni addiyee ji ñuy jébbal sëriñ bi ndax sëriñ bi nag lu ñu fi dajalee moom du lu ñu koy jébbal waaye lu ñuy delluwaat ci liggéey bi la kon ñu xam ne 1680 yooyu ñuy laaj mooy li doxal liggéey bi mooy li doxal màggal mooy li doxal li nga xamante commission culturelle ak lépp li ñu fa war a def kon nag ñu di ci ñaaxaat ñëpp di ci góorgóorlu bu baax a baax di xam ne loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy li koy doxal xëy na nag ni nu ko bëgg a guddal bëgg koo faram-fàccee temps bi duñu ko may waaye am na ñu ñëw suñu ginnaaw ñoo xamante ne noonu gën a am fasaatu kalaam dinañ ko gën a leeral ñu ko bëgg a leerale wax itam soññee bi ndax ñaari at yi jàll nga xamante ne dafa tolloo na Covid bi xawoon naa xaw a sooxeel tuuti yëf yi waaye nag yëfi sëñ bi moom yëfi kanam rek la amul ginnaaw kon nag ci turu sëriñ Ousmane donte lot nañ ci loolu itam waaye ñu doon jéemale jottali kaddu yooyu ci turam di gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ne wax dëgg yàlla ñi ngi sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu jéggul lépp wasalaam sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar kenn ku nekk am nuyu ak ziar mu mel moom ak waajuwaay bi la suñu borom jox noo ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam barke Sëñ Tuubaa suñu yéene ci yéen bu doon jëmm ñeme nañ ko indi ci pénc mi bu doon kër ñeme nañ leen koo wan xatul ñaawut wa kafaa billaahi shahiida sëñ Ahmadu noo ngi lay nuyu noo ngi lay ziyaare noo ngi lay ñaanal ci suñ borom mi nga xamante ni dara taw te lépp a ngi ci loxoom yàlla na nu wan kii man gudd fan ci sa jëm dem ànd ak wér ak wërsëg bu yaatu ba li nga naan ëmb ko ci aw yiw nga tasaare ko ci bindee fi barke Sëñ Tuubaa noo ngi lay bëgg bu baax a baax noo ngi lay sàggoo itam bu baax ci sa yitte sa baax sa labir te loolu toog gi nga toog jataay bi waralu ko noonu nga mel mooy sa jikko gis nañ ña nga àndaloon di jàng alxuraan te Daaru Rahmaan gis nañ ñi nga fi àndal diggante bi di sàkku xam-xam ba nga nekkee bitim réew it gis nañ ñi nga fi nekkaloon te ñooñu ñëpp seen seede benn rek ci sa mbokk sëñ Mamoor moom Cheikh Mouhamadou Fadal dégg naa ko wax ni sëñ Amadou nii mu mel noonu la moo sa mel naka jekk daal di ba ñu nekk bitim réew moom rek moo fi fay wursam indi ko ñu di ko togg di ko lekk ba mu jeex loolu seere su rafet bi loolee nag gisuñu lu ko wat te loolu lépp dafay dëggal rek kàddu ga waajur waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha daa waxoon ni du ma jur ku ñàkk jot du ma jur ku yafuus te loolu xam nañ ko ci ñi jiitu ci barab bi xam nañ ko ci itam ci sab jataay kon yéesoo ñi nga wóotu ci barab bi yàlla soo fan gudd barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la bëgg di sant Sëriñ Ousmane ci ànd yi nu ànd ak moom ci liggéey bii ndax cër bi ñëpp am ci noonu la am ci noonu waaye cër ba fee la ko teg mënul nu ko ci lii nii def kon noo ngi koy ñaanal suñu borom yàlla guddal aw fanam te may ko wér
mottali yéen ndax sëñ Mourou Sade bi dafay wax ni boo taxawee ci mbooloo ni yéen ñëpp laa yemale jóomu nga ndax koo xamante ni yemalewul ak kenn boo ko yemalee ñëpp mu gën laa gore te gis nañ taxawaay bi mu la taxaw te lu moom doo nga fi ne ci njaboot kon ni am na taxawaay yàlla bëgg na nga ñaanal ko ñaanal xaas suñ borom mottali mébétam moo boole mbokk yi nga xamante ni ñoo ànd nekk ci biir diwaan bi ñu laxa sayu dama koo tudd waaye am na mbokk yu àndal na ci biir yàlla xam na te mooy fay su ko defee mbokki taalibe yi diwaan bii ñu nekk sëriñ Ahmadou bii moo ko santaan wax nañ ko ci biir liggéey suñ ko doon natt ci ay at war naa dem ci fukki at ak juróom-ñaar kon du gan ci noonu mébatam tam ak yéeneem mooy foo waajur yi joxoñu mu teg fa tànkam fas nu fa yéene yóbbu sëñ Moussa mi nga xamante ni ñun ñëpp mën nu ko weesu daa waxoon ni li ma suñ borom jox mu jëm ci yéen mi ngi nii ma tëye waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp li fekk boolewu leen seen bopp ci lu leen boole rekk lay nekk loolu ñun ñëpp boy na suñu noonu sëñ Cheikh taxawal ab diwaan ci kanam ngir lëkkale yoon sëñ Moussa nekk ci jamono suñu Tuubaa gépp nekk ci sëñ Ahmadou taxawalaat lii jëli tur woowa barkeeloo ko ca liggéey booba ngir barkeb liggéey ba ak yéene ña ko doon sax ngir rek nu lëkkatoon doon wenn say sàppi ci gannaawam naal yi fi mag ñi bàyyi nu àggale ko nu bëgg nu xoolaat suñu bopp bu baax a baax joxuñu ma kenn waaye kenn ku nekk la bëgg nga xoolaat sa bopp doonu seetu ci sa bopp càmbar sa dund xool rawatina jëwriñ ñi jiite mbooloo te mbooloo yépp xalaati sëñ Moussa akub sampam moo ko fa bàyyi waaye du luñ doon ne ci suñuy bàyyi nu xool suñu diggante ak kii fi nekkal sëñ Moussa kenn ku ne xoolal sa bopp rek natt sa diggante ak sëñ Ahmad mi ngi nii di toog nun noo ngi nii kenn ku ne nattal sa diggante ak moom ba xam bu ñëpp meloon ni yow moom li mu bëgg dana ko am wala du ko am bàyyiwuma kenn nag ñun ñëpp laa wax bokk yi bàkkaar du wàlle te bàmmeel deesu ko bokk man amila saalihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi bala koo xam nag da nga wàcc ci biir ko si bàmmeel adduna rumbuxloo bi bari na kër ji bari na foo tourné gis si wéttal foo tourné gis ku la wax ak yow waaye wéetaay nga ca kanam boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax gis nga ni nga koy xalaate ci sunum xel di ko ni tërale yàlla xam na ni wuute naag la am foofa moo tax mu bëgg nu góorgóorlu bu baax a baax ci ndigal lii nga xamante ni moom la ñu jox te jële woon ko ca mag ña bis bii ñu dàkk di ci daje du bis buñ fortaat ñaari fan ci aw kor yi ci 1932 la sëñ Moussa woo njaboot gi mbokkal sëñ Tuubaa ñëpp tudd leen jumaa ji fekk booba liggéey Ibrahima bi noppi na mu ne leen naa lu sëñ Tuubaa wi ci la bëgg a jublu dëgg mal naa ko tuddeetuma wàññi ko lu ma am danaa ko ci def lu ma waaye jox danaa la ko ci defal bis boobee lu jëlaat di ko fàttalikoo jataay bii ñu tudd ñaar fukk ak juróom-ñett ci biir yoo xamante ni amul ci ñun ku ko mën waaye ñu néew a koy def ndax diwaan bi bañ ko taxawalee yàgg na te bokk yi buñ doon tudd résultat bu diwaan bi am dana wéet lool te yàlla xañunu defuñu itam ni ñu gën a ndóol ci askan bi waaye bu nu àndul yëngutu bay bari waaye résultat bu am faaw nu boole suñu bopp boole suñu doole fas ko yéene jaamoo yàlla loolu rek moo ni ci mën a génn ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu yi ñu ci tudd itam Sëñ Tuubaa lu jóge direct kenn du ko neen moo santaane liggéeyub jumaa ji
muy jumaay Touba tubaab yi xamal ko ni ko jumaa ji moom faaw ba luñ ko tàmbali da ngaa dajale xaalis ubbi compte ñuy liggéey su jeexee ñu arrêté buñ dajale waatee tàmbali fekk ca déwén sa maam Cerno Birahim indi fa ñaar fukki junni ak juróom-ñett sëñ Tuubaa dénk ko soxna suñuy wax Awa Sarr ci bëgg néegi sëñ Tuubaa yi la bokkoon soxna Awa Sarr yoroon na buntu am na ñu fa doon jaar sëñ bi laaj la ko wàññi ko muy ñaar fukk ak juróom-ñett sëñ bi wax borom daaru ne ko képp ku aju ci man na joxe ñaar fukk ak juróom-ñett ku ko mënut ko yor sa kilifteef na la ko joxe ne leen képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawar sëñ maam Thierno ne ko ndax ma ne sa koo yaatal sëñ bi ne ko ba kili koro ne ko am konte ñu cay bañ a bokk ñooy waa Touba ndax ñoo ma dëkkal ca dëkk ba ñun ñu am ñaari xas dëkk Touba ba pare ñu ñuy laaj fa ñaar fukk ak juróom-ñett tañ man ko te lu fi waay yor lu mu tuuti tuuti da nga fi bàyyi lu ñuy miraas lu mu tuuti tuuti rek da nga fi bàyyi doon yi luñ seddu te loolu du sens ci ñun yërmaande yooyu rek la ñu sëñ bi ëmbal moo tax mu joxoñ fi mu nu joxoñ kër gi moom ànd lañ baaxoo moom la borom kër gi santaane moom mii fi nekk moom la bëgg ñi mu seqal kër gi ñëpp it loolu lañ bëgg saytaane nag du bàyyi mukk mission bi jàll lépp lu mu ci man ci gàllankoor ko dana ko def ndax du retraité te am na doole te suñu borom seetaan na ko ndax téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent jaar na ci ngir bëgg a jagal adduna mu të mboolem awliyaa yeeg nu jabaa yeeg saabixi rek sohada yëpp jaar nañ fi bëgg a jagal adduna mu të te mel na ko iblis moom yi rek moo fi nekk di gàllankoor ni mu yàqee nag doo ko xam su la yàlla defal lu ndimbal amoo kilifa gu laa biir te xam te xàmmee te yéwén mën nga caa bañu mucc man ngaa ne ci biir fekk sax la nga nekk du noonu ndax iblis la ñu daa fekk kuy nelaw fekk kuy julli mu yor wantaay bi di ëpp kii nelaw nitu yàlla gis ko ni ko yaa bari jaaxaan kii di nelaw nga di ko ëpp te amoo soxla kii julli mu ni ko noppil li may def xamoo ci dara gis nga kii di julli gi yàqu na bu yàgg waaye mënu koo defal xamul nu ñuy defal julli gu yàqu kii di nelaw nag borom xam-xam la te bu yeewoo julli gi baax moom lay bañ mu yeewu moom lay ëpp ndax bëgg mu yàqu foofu la saytaan di toll ak noonu dara mënunoo mosul lu dul jëfe ndigal ni suñu borom yi bàyyi tere yi te borom bi tabaraka wa taala ba mu waxee ni fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi la ca teg yàlla dañu julli leen te mooy jaamu yàlla xeet yëpp joxe leen asaka mooy dimbalante leen boole leen seen bopp bokk yi nañ joxante loxo nanu ànd ngir yàlla te dimbalante te xam ne yàlla noppi na loolu moo di mooy noppal suñu kilifa gii nu àndal penc mii nag bu jàpp ni kenn dana nu ko defaral kër gii di kër Cheikh Mouhamadou Moussa bu jàpp ni kenn dana nu ko defaral waaye li tax nu man ko mooy nu ànd rek te mbaar mii nu tiim firnde la ci bi na àndee lan ko man waaye bi suñu borom indee la ne tam nañu wóor ni coonaay bari waaye dara du tax dox ak yëngutu nag bokkul nanu dellu siwaat suñu xel bu baax a baax te dimbali suñu kilifa yi dimbali suñu bopp boole suñu bopp làmb ci suñu wërsëg sàmmal sëñ Moussa ndonom yi kër gii tey bu ñu waxoon ci mbooloo mi kenn ku ci nekk li nga fi defoon demal jël ko wallaahi laasim dana am ñu ñibbeeg benn loxo ñoo xam duñ yóbbu dara duñ ko yóbbu kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ñëwul nu fi ngir jaayante ñëwul nu fi ngir wax kenn lu ko neex ñëwul nu fi itam ngir wax nit lu ko naqare waaye day dëgg ñu di ko wax alxaqu min rabbikum man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur sëñ bi waxloo ma ko bokk yi waxloo ma ko waaye maa ko dund ne ci biir kër gi di ko dund di ko xam muy loo xamante ne ni jëkkut jaaduwul yaa fi gën téewut ami nawle nañu xool yeneen buntu kër yi ñu bokkal sëñ nanu dimbali sëñ bi ci liggéey bi mu liggéey nanu dimbali sëñ Ahmadu ci liggéey bi mu liggéey te nun rek loo ko mën a dimbali nun njabootam noo mën a takku nekk ci gannaaw bu ko defee lu mu seen ñeme koo song waaye nii nuy doxe moom fa tabarakallah yàlla na suñu borom doole dimbali yàlla na yàlla taxaw yàlla na suñu borom dox suñu digg ak saytaane ba li sëriñ bi bëgg ci nun nu man ko wasalaamu aleykum wa rahmatullah di la nuyu bu baax a baax. bëgg nañ ci wuyu bi ngeen wuyu si woote bi. nee na mi ngi leen di xamal ne yàlla dogal na bëgg na ci wuyu bi ngeen wuyu si woote bii tey. dañ koy def nag dox ci feebar yi dox ci diggante bi. xam nañ ne sax xaw nañ koo gëj a def ngir li dox ci diggante bi ci ñaari at yi ñett. xam ne li melal la mel mu gën a dëgër. waaye bàyyiwu leen ko yéen a nga ko téye na ngeen ko téye woon mu gën a dëgër fa tabarakallah. ñëw ci
jotaay bi rek xool mbooloo mi xam ne. nee na jotaay bi ku fi teew gis mbooloo meeg yar beeg melo yi nga xam ne. liñ bëggoon te yéene ko mi ngi dox bu baax a baax. te weesuwul àndandoo bi. fi ñëw rek xam nga ne kër yëpp daje na. nee na melo bii ngeen amee ak ñëw gi xamee nañ ci ne yéen ñëpp daje ngeen. bokk yéene bokk pas-pas. daje ngeen bokk yéene bokk pas-pas. te loolu mooy li nga xam ne mooy liy dëgëral kër gi te li dëgëral kër gi mooy dëgëral dëkk bi te mooy dëgëral lislaam. ñun ñëpp am nañ ci yéene. nee na loolu yi ñun ñëpp am nañ ci yéene. moom it mi ngi seede ne yéen a ngi ciy def seen kéemtalaay kattan ngir tabax bii gën a dëgër. kon nee na mi ngi ñaan suñu borom mi fi toogal seen taxawaay yi gën a dëgër. nee na mi ngi ñaan suñu borom dàkku seytaane doon pexeem bañ cee tàbbi. mi ngi leen di fàttali lim leen la fàttali rek. te mooy li nu fi indi te bàyyi nu fi te mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. topp ndigal yàlla yi moytu ay tereem. te xam ne yàlla dañu fee bind andi nu fi ngir nu jaamu ko. nee na bul ko fàtte mukk. nañ ciy xalaat guddi ak bëccëg. te di ci jëfe suñ kem te lay kàttan. nee na nu gën a dëgëral gën a fonk li nu boole nag. gannaaw ci biir lislaam muy yoonu murit wi. muy topp ndigali sëriñ bi. te mooy lii lislaam digle ak li mu tere mooy njàngaleem sëñ Tuubaa rek. nee na buñ ci jaaree téye ko bu dëgër. te sax ci dakk bañ ciy jóg. sunu xel war naa mën a dal. incha allahu. sëriñ bi ne mi ngi leen di fàttali it. ndigalul xalifa bi di kilifaam muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir muy sëñ Tuubaa. liggéey bi mu woote. te at mu jot. taalibe yëpp ak kër yëpp ak daara yëpp am luñ cay jëf. nee na waa daara yi sëñ Moudou Moustapha moom mi ko jiite tey mii la koy fàttaliwaat. ngeen góorgóorlu ci. defe ko nañ ko daan defe wala mu gën a pëstee fu jëm ci kër sëñ Touba jógee kër Cheikh Moustapha. nee na. ku am looy joxe. képp koo xam ne am nga looy joxe na nga ko jox Serigne Ousmane Mbacké jëwriñam jii di doomam. muy kilifa yi. muy kilifa yi. na ko jox sëñ Ousmane. nee na daal lépp lu waay di joxe mu jëm ci addiya ji jëm ci kër sëñ Touba ci liggéey Cheikh Mountakha boobee na nga ko teg ci loxo Serigne Ousmane Mbacké moom la ko délégué. bu dajee dana ko jox. bu dajee dana ko andi ci loxoom. nee na muy bokk ànd ak yéen jëbbali ko Serigne ba. nee na loolu yi mi ngi leen ciy ñaaxaat di leen ci soññaat. nee na lu waay man kem talaay kattanam na ko def ci liggéey boobu jëm ci kër sëñ Touba. màggal gi ak seegul sax waaye ngeen waajal. nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel màggalu xisruna muharram ak seegul sax waaye nag ngeen di ko bàyyi xel ci waajtaay. ndax day ndigal lu fi bàyyi. te ndigal moom kon saa su ne téye rek ndigal jëfee rek nee na mi ngi leen koy fàttali ngir ñu gën koo dëgëral. mu ne kon asalaamualeykum wa rahmatullah. nee na mi ngi xam leen ne ci turu siis bii mu toog muy siis boo xam ne li fekk addunaa ngi dox mooy siisu sëñ Moudou Moustapha ku fi toog rek yaa yilif xadratul xudusiya yilif njaboot gépp tey bi mu ci toogee nee na mi ngi leen di sant yéen ñu jamonoonteel mi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax leen soññi bu baax a baax jërë ngeen jëf. natal loxo yi ok natal loxo yi amin ani micro bi loolu la bëgg na